dafa dugg si rek boy bi joxagne ko ni ki la jaay portable bi
té wourna yaram tos djelu porte xamu sa boy bobu mon boy xamna ko bax dafa wax lool rek ay police police yi soxori nak fofu non ñom gudjabe ñom mahfous ak ñom ki mo commencé kadja diko wexati commencé na pesete commissaire bi ñu fekk bobu japp ke diri ke duggal ke ci sen bir giri bobu leg biñ ko duggalé ci giri fu nga fekk soti ko ndoxum xorom ñukoy kedde diko def ke xamul tay bi boy bi nana bu ko joxe 20000 francs rek mu retiré plante bi c'est leena ci tos bi commencé ci posé yi wad leg bi nga gay kedde ci ngam li leg posé bi mu wadé mu commencé na nek bobu di génn ay dérëj di génn ci gemin geej ñu ke xamul mu commencé dal mu do jibi dama kaade ku bata dama fa vraiment fa xamul après leg ci lool mu mata daw ci ñew mais essam may de commissaire nan dekay yobu ko ki comme prison ko ke dug bi fa la ko bëgg yobu parce que mi ngi nan ke receleur la amul ben problème te faturé 20000 francs du ko fa mësa téy ban kay jël diko jagar jagar ba ke dug bu soobé yalla xaar ma légui ma ñew joxal dafa mom du fa yag bu soobé yalla ci bi mi di waxtu ma parce que bi may jël ñu ko doon kedd ci dëng bi lañ ko doon door parce que ñom police bëgguñu affaire réseau yoy ñom bëgguñu ko jënd alal sat ci la ko commencé nek kedd mom bi essa bi sonna trop oui ma xara lig ma ñew jibi li mu ko ñu vraiment dama la est-ce que pour mu ko tollu parce que ci dënd bi lañ ko do wër bu jënd dara bi xara ma ñew xara ci gëna ay jëne affaire mu commencé gën ay fuul Allô? Oui, Nyanyi, ça va, Nyanyi? Oui, Kumba, ça va? Je ne sais pas si je suis là. Tu es là? Oui. Tu es là? C'est sûr. Pourquoi tu parles de ça? Ah, il faut que tu l'aies laissé. Tu as 10 minutes à la maison? Oui, merci. location de siège hein et des bâches hein ak ay kadir waxuma dara nak ak ay soutulé bœuf ay nak rengama dal ba tok mais tos yow lolou foko jëlé fiñ ko waxé fa la doxé ba yex ci man non ni ni ci ba ka wax xamoto tos yow c'est dal fu mu xaju rek lay dugg
yow loolu kan moo la ko wax. fa nga ko waxee. oui c'est vrai parce que sànq demoon naa que ñoom maare mais dama ko doon expliqué ni que entraînement yu métti yi ngay def nii moo tudd coma est ce que comprendre nga yii ni Vietnam yi ñoo am fi tu def ko parce que dafa métti entraînement bu métti la te bi day laaj ay yenn effort ak yenn lekk yi est ce que tu vois yaa ngi ci xam nga yaa ngi ci kii boobu genre yoga la quoi yoga ak coma xam nga pratiquement. léegi bàyyi nga sax waxu coma léegi yaa ngi ñëw di ma adresser sa man ay yoo. non ak force bi ma àndal. non toog si. dama lay gaañ xajuma ci xajuma ci yow. li may def nag maa ko xam. waaw toog si. toog. ñun lii nga fi am sañetti morso yi. teel. ay toog si. teel franc. toog si boo ma dàqee ma fa naan biti de. nga fa naan biti ndax yow. seytaane nga taskatu kër nga. toog sama papa ak sama yaa dafa gaañ. nga toog foofu ak sa tiis. stratégie non planifiée xaw ma kenn lay jóg ci tot.